ñu ne tubaab këyit rek la xam maanaam tubaab papier kese la xam xanaa ñi nekkul tubaab xamuñu këyit bu ne papier ne papyrus papier jóge ci baatu papyrus bu ne papyrus wax civilisation égyptienne wax Égypte gu njëkk ga bu ne Égypte gu njëkk ga ne civilisation pharaonique ne civilisation négro-africaine maanaam xayteeg nit ku ñuul suñu maam yi nga xam ne ñoo defaroon mbanaar bi maanaam pyramide yu yanj yooyu ngeen di gis bi ñuy defar mbanaar yi ñi ko liggéey ay ouvrier lañ ni ouvrier yu tey yii ouvrier yooyu ñi ngi ko teg maanaam bi ñuy liggéeyee pharaon bi fara bi ñi ngi ko sotti ci ay pas bi ñuy seqalu ñi ngi seqalu nu moom ci ay pas maanaam ay contrat yooyu ñu ngi ko bindoon ci ay papyrus ñi ngi ko bindoon maanaam ci ay këyit yooyu di papyrus yooyu di papier yooyu daanañ ci bind bépp xeetu xam-xam ni ki màndaxee ni ki xamtu ni ki mboor maanaam histoire culture ladab littérature ci tënk daal daanañ ci sotti lépp bépp xeetu xam-xam daan ko ci sotti ci papyrus yooyu moo tax da daan gudd lool ndax papyrus benn xeetu gàncax la benn xeetu feuille garab la da daan gudd lool da daan tollu lu mat fukki ñay maanaam 10 mètres wala lu ko ëpp maam ya bu daan bind ci biir pas yi wala ñu si daan sotti xeetu xam-xam yi guddaay ba mu daan gudd ba du mën a xaj ci biir kàggu yi maanaam biir bibliothèque yi du si mën a xaj ndax guddaayam maam yi dem ba xalaat ne nañu lem papyrus bi maanaam nañu lem papier bi nii bind nañ wet gi ba mu fees ñu bind wet gi ba mu fees ñu lem ko ngir mën a xaj-xajal téere boobu ci biir kàggu gi ba tax ñu lem ko maami gis ne gannaaw lem nañ wet gi lemaat wet gi nii ngir mën koo xajal ci kàggu gi nañ ko jéem a tapp fii tappaat fii ngir mën di ko ubbi nànk-nànk ngir di xool xeetu xam-xam yu ñu bind ci biir téere bi ñu tàmbali tapp fii tappaat fii ndax dañuy jël yenn saay yenn papyrus yi di ko teg ci kawam di tegaat ci kawam ba mbir mi mujj fees wala mujj bari ñu tapp wet gi ba tapp bi àgg ñu mën di ubbi di xool bépp xeetu xam-xam biñ ci sotti ak di ko dawal mu nekk téere bi njëkk ci kaw suuf wala bi nit njëkk bind ci kaw suuf kon du tubaab bi kase moo xam këyit ndax bu ñuy wax téere bi ak xeetu xam-xam yi ci nekk ak contrat yi ci bind pas yi ci bind kon kooku xam ne këyit lool sax téere bi njëkk ci kaw suuf bi nga xam ne anthropologue moom lañ njëkk a gis gëstukat yi muy papyrusu Pris di téere bi njëkk ci kaw suuf ci wàllu yàggaay bu ñu gis téere boobu ñu ngi ko gisee Égypte ku wax Égypte wax Afrique wax itam Égypte gu njëkk ga téere boobu maanaam papyrus boobu mi ngi toll ci mi ngi yàgg ci yàggaay bu toll diggante atum junni ak juróom-ñeenti téeméer maanaam 1900 balaa juddug Yeesu papyrus bi mi ngi gudd ci guddaay bu toll ni juróom-ñaari ñay maanaam 7 mètres ci guddaay di papyrus boo xam ni mbind ma mbindum hiératique la maanaam mbind mu gën a yomb bu hiéroglyphe bu mbindum ñëccëru kon ñooñu xam nañ kayit beneen bi ci topp di téereb Nagamadi maanaam livre Nagamadi di itam Égypte gu njëkk ga di ci diggante ñeenti xarnu ba fukk ak ñetti xarnu maanaam 4e ba 13e siècle di lu yàgg sax foofu ca Égypte di ñaari téere yoo xam ni fii ci Afrique la kon kenn du ne ñooñu xamuñu këyit du foofu itam kase ba yeneen réew ci Afrique Soudan
Afrique gu suuf gi wetu Congo Afrique du Sud sa Afrique yi yàgg nañ bind ci këyit te ñu xam këyit lan te ñoo njëkk a bind ab téere